أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين ببركة شيخنا أحمد الخديم كان له بكرمه باخي الخديم mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke moom Serigne Bachir xalif général kullu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasoul mu yeggale ko am ci ay ndam yu kawe te ñu àndu ko ak moom ñaanal ko njabootuk Serigne Touba gépp taalibe Serigne Touba ak sunu mbokk julit yi mbokk yi bu ngeen gisee jotaay bu tedd bi nga xam ne moom la ñu toog ànd kook sunu kilifa yu tedd yi ngeen xam ne li ko waral mooy ndigal lu barkeel ndigal li nga xam ne moo tukkee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke jëm ci mboolem taalibe yi murit yépp xam ngeen ne sëriñ bi am yéene yeesalaat jumaay sëñ Touba ji ak lépp lu ko wër woo ci nag mboolem taalibe yi sëñ Touba yi waral na mbokk yi sunu jotaay bu am solo bi nga xam ne moom la ñu def sëriñ Mama Amar mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ May Amar jot ndigal ci ki nga xam ne moom moo di sëriñ Mbay Amar mi xalifa Cheikh Ibrahima Dior Amar waral nu bëgg a yëkkati sunu kaddu muy kadduk njabootuk jéemul ak njarnde xam ngeen ne bu ñu ko tuddee xel yi dem ci maam yi nga xam ne ñoo àndoon ak ku tedd ki sëriñ Touba Xaadimu Rasuul liggéey ba am ngërëm sëriñ bi gërëm leen njaboot gi wéy di dund ci ngërëm loolu moo waral kon ñu bëgg a yëkkati seen kàddu soññ mboolem taalibe yi soññ mboolem mbokk yi ci woote boobu yi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa Mbàkke woo taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp ngir nu yeesal jumaa ji ak mboolem la ko wër sëriñ Mbay Babacar Amar mi xalifa Cheikh Ibrahima Dior Amar ne rakkam sëriñ Mama Amar jël na lépp teg ko ci ab loxoom lépp lu mu ca def nee na moom moo ko def lépp lu mu ca wax nee na moom moo ko wax ba tax mu dajale fi njaboot gi ngir woote bu am solo boobu mbokk yi ngir def woote bi nag danañu jëbbal kàddu gi lenn ci mbokk yi nga xam ne jot nañu fee teew ñu yóbbaale mboolem mbokk yi nga xam ne teewuñu fi te xam ne seeni lépp itam mi ngi ci biir jotaay bi mbokk yi ginnaaw bu ñu nuyoo di ñaanal fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér moom ak mboolem njabootu Serigne Touba yëpp di ñaanal sëriñ Mbay Amar mi xalifa Cheikh Ibrahima Dior di ko ñaanal yàlla sàmm ko moom it te aar ko noonu la ñuy ziare suñu kilifa gi toog di alxaaji sëriñ Mama Amar di jëwriñi sëriñ Mbay ba noppi itam di xalifa alxaaji sëriñ Mbay yàlla dogal muy saytu kër Cheikh Ibrahima Dior yëpp dañ koy nuyoo di nuyu rakam yu baax yi toog ak doomam yi ak taalibe yi ak njaboot yëpp liggéey bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote mu jëm ci jumaa ji nga xam ni mag ña àndoon ak Serigne Touba di ko liggéey Cheikh Ibrahima Dior ca la bokk ndigal loolu nga xam ni moom la waa këram war a taxawee tey jii nag ci ndigalul kilifa gi lu xemmeemu la te lu yaakaaru la ndax Serigne Touba dafa wax ci Masaalikul Jinaan ni waxiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naari waka ba daal war a jawaabal xumma naada munaadi ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumaroona lil jinaani musriin bi an yuqaalu lahum am duul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee na bis penc bu rab ak jinne bu nit ak jinne ak malaayika yëpp teewee ñu war leen atte ci seeni jëf tartari tàmbali ak tiitaange ak njàqare nga xam ne du bàyyi kenn ku dul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na bu boobee dinañ dégg kàddu guy woote naan ay na ahlul xidma ana ñi nga xam ni ñoo doon liggéeyal yàlla ci seen alal ak seen doole ak seenum xel ak seen poos ñu ni ñoo ngi ni mun leen jaar leen ci buntu ginnaaw bii dugg àjjana yéen tartar yi du leen fa fekk buntu xidma boobu nag moom la Sëriñ Muntaxa ubbi tey ci la njabootu Cheikh Ibrahima Dior war a wax war cee jëf war cee soññee kon Cheikh Ibrahima Dior jëmm la ju nga xam ni xam-xam moo ko wane jëmm la ju nga xam ne it Serigne Touba moo ko wane te it ay hadayaam mësta jóg di bàyyi ko Kajoor di fekk si Serigne Touba njaarim ay hadayaam encore mësta jóg di bàyyi ko Njaarnde di fekk Serigne Touba ca yéen mësta jóg di bàyyi ko ba mu jaayantee di bàyyi ko diggante Njaarnde ak Gànnaar kon fu Serigne Touba mas a nekk mi ngi ko yóbbul ay addiyaam
bi mu fi jógee it mu ànd ko Cheikh Moustapha ba wàccub liggéeyam ay njabootam yi mu fi bàyyi ci lañ nekk ba ci tey suñu jàmbaar yii toog di suñu waajur yu tedd yii toog looloo tax nag ñu bëgg a delloowaat pot bi ca ndaala fas yéene ndigal lu bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa ñu taxaw ci seen kéemtulaay kattan. Cheikh Mouhamadul Mountakha su wootee ni dafa bëgg a defaraat jumaa ji dafa delloo si démb ca Cheikh Mouhamadul Moustapha kon nag ñun ñi nga xamante ni fekkewuñu woon jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ñu koy amuk mettitlu di ko naqarlu kon buñ jotee ci lii wallahi war nañoo mën a fabu te jaaju boole li ñu am ak li ñu amut li ñu mën ak lépp def ko ci man nag may wax ci turu Serigne Moustapha Amar moom Serigne Alioune Xawaas moo ma wax ni mën naa ñëw fii wax ci turam ak ci turu njabootuk Serigne Xawaas muy woote mu ni képp koo xamante nii ci njabootuk Serigne Xawaas nga mi ngi lay woo loo man ak loo am nga indi ko ñu boole ko dajaloo ko ci famille bi yóbbul ko Cheikh Mouhamadul Mountakha ma ciy dolli ci sama waxi bopp di dolli di woo képp koo xamante nii moom laa bokkal Cheikh Ahmadou Ndongo Dior moom nag su ma nee maa ngi koy woo ci mboolem ku ma bokkal ci Cheikh Ahmadou Ndongo Dior moom day daana bay wax nañu amoon na ñaari tool bi mu tudde woon Njaaréem bi mu tudde woon Touba su ko bayee ba mu sont mu boole li ko taalibe yi jox mu teg ko ci ay giléem yóbbul sëñ Touba booba la gënoon a jafe nag lool te daan na ko def ay fan doog a dem ci sëñ bi def fa ay fan defaat ay fan doog a ñibbisi kon nag ñun bu ñu àggee ci jamono boo xamante ni fii ñu toog la ñuy toog yor suñu téléphone mën a yónnee la ñuy yónnee war naa mën a yomb ci ñoom te suñ amee barke boobu nag ci moom lañ ko jëlee ndax moom moo ko dem jaayante woon ak Serigne Touba ba Serigne Touba may ko loolu bañ mën a am barke boobu kon nag war nañoo bu ñu fekkee bu ñu goree war nañoo mën a toog fa ñuy toog bu ñu lijjatee li ñuy lijjat def ko suñuy téléphone yónnee ko ci téléphone kon loolu war naa mën a jàpp ni ndax moom ma liggéey ba kët da daan dox ay kilomètres di dox di ko war ci gileem di ko yóbbul Serigne Touba te at mu jot nag la ko daan def maam Thierno joxoon na ko suuf fii ci Daaru Mooti dafa daan bayee di ko fab di ko yóbbul Serigne Touba ka daan def loolu nag bu fi bàyyi ak njabootam ñuy dund ca barke booba war nañoo mën a fab nag wax dëgg yàlla loo xamante ni doo ci paas doo ci dox doo ci war gëléem doo ci war mbaam ci sa téléphone dong nga koy envoyé joxe addiya ji mu jural la loo xamante ni ëllëg dana la bett ndax kat alquran dafa wax di allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ata habatin wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim joxe na misaalum na muy faye gaa yu baxe te fay suñu borom nag jaam day lebale suñu borom ni mu toll suñu borom buy fay day fay na mu toll te it liggéeyal Serigne Touba rawatina liggéeyal ko ci juma loolu moom bul xam fay ga na muy toll ndax loolu Serigne Mountakha mi dana la fay Seexul Xadim mi moom yëf yi dana la fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma digge woon ni ku ko tabax moom bu donte tàggum pi tax nga liggéeyal suñ borom ci jàkka bu ju toll noonu suñ borom warlul la kër rawate nag suñ borom mi ni wa annal masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan kon nag maa ngi ci woo ñooñu ñëpp képp koo xam te ñoo bokk sëñ Bayti Ndongo Dior nañu delloowaat njukkal fayaat bor bu sëñ Bayti Ndongo Dior ba ci liggéey Serigne Touba ci jumaam ji waaw loolu maa ko ci dolli sama waxi bopp nag waaye sëñ Moussa daf ni moon njabootu sëñ Xawaas yëpp moom woo na leen pour que ñoom la ñu mën ak la ñu mënul lépp nañ ko ci boole def ko ci liggéeyu Serigne Mountakha bii mu woote ngi liggéeyu Serigne Touba. nii ko sëñ Paate Dior mi ubbee dafa mel ni sax baatin da cee am ndax sëñ Ibra Dior la ñuy wooteel mu dem gànnaar fekk fa sëñ Paate kon xam nga ba mu demee sëñ Paate ko dalal mu ñëw fii ci loo xam ne kenn calculé wu ko sëñ Paate mii ubbi jataay bi loolu rek day tegtal boo xam ni dafa mel ni dafa delloo si loola ñu dolli ci nag li suñ borom wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyi waalamu anna allaha yaxulu bayna al mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun woote lu lay dundal weesuwul
ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon ba mu reyee gàtt ba ñu saraxe lépp ba mu des tànk ba ñu jëfandikoo ko soxna Aysa ni ko saraxe naa lépp tànk bi rek lañ jëfandikoo yonent bi ni ko kon tànk bi rek lañ perte moom ñii rek ñoo fi ne sëñ Ibra ay ak i sëtam sëñ Ibra ak i taalibeem sëñ Ibra ak i bokkam kon buñ ko wooteelee nun kenn ku ci nekk la nga man lépp da nga ko war a def ndax jàppandi ki ci ne te it nag xam ni sëñ Tuubaa moom nam mënoon a fay sëñ Ibra noonu lay fayee ba léegi kon xëy na pour bañ a guddal lool mooy xasida bi daal na nekk suñ référence par rapport ak li ñu war a jëf ak li ñu war a jaral ndax sëñ Ibra moom jaraloon na ko lool. kon jàpp naa ni sëñ Mama ni ngeen ko wootee nii yàlla na ci suñ borom dugal tawfiixam ci barkeb suñ baay yu baax yi fi nekkoon muy baay sëñ May sëñ Basiir ak suñ baay yi fi nekkoon yëpp baay ñoom ñëpp kenn ku ci ne cër ba nga amoon ci yàlla ñoom ñëpp na ci seen tawfiix dugg ba noonu. daje yu nga xam ne yëpp ñu ngi jëm ci néegu yàlla rek def naa ne boobu fekk ko moo gën wute ko ala kulli xaalin ki ko xam naa ko fi téewul ma xaññe ñàkk ko ay téye la man bu ko téye waaye xool ba xel mi ngi fi man nag samay baat dama ko tënk tuuti rek nag du yàgg ci point rek laa koy tënk ndax dafa am ñaari point yu am solo yoo xam ne war nañu koo seetlu ci biir li tax waa kër Serigne Ibra Joor sooy man sax waa kër Gumba Binta laa bëgg a wax ñëpp li tax mbir mi nekk seen maanaam liggéey sët yi fi nekk tey war ci jóg taxaw loolu rek laa bëgg a tënk ci ay baat yu néew fi ma koy tàmbalee nag ci turu Serigne Bay Amar mi nga xam ne moo nekk xalifa Cheikh Ibrahima Dior aussi nekk xalifa sëñ Bay Suru Amar beneen bi des mooy bu ñu ñëwee jàkka rek am na sëñ Aliou lu wax fee léegi wa anal masajida lillaahi comme que nag képp ku nga xam ne ni yaa ngi def loo mën a doonte dërëm la doonte même boo ko mos a nga yéene ko yàlla nga ko defal di kon léegi lan la sëñ Muntaxa dañu sant di ko gërëm kon nag gis nañu ak tubaarkalla sant nañu gërëm nañu kon ku ñu defal lii noonu rek la ko defal ma ñaan képp ku nga xam ne léegi tey bokk ci maanaam njabootu Maam Gumba Binta ak foo mën a ne nga jóg ak liggéey nga jóg nangu li nga xamante fa tabaarkalla soo ko defee sa bopp nga ko defal bàyyiwuñu kenn nag bàyyiwuñu maanaam bu may ne njabootu Maam Gumba Binta rek ñëpp man dugg na ci biir comme li sëñ Bayti mi wax léegi ku ne xam ne maam dongo suyee na bi encore dam daan def ñaari tool yi toolu Jurbel bi ak maanaam tool Touba mooy ñaari tool yi nga xam ne léegi addi rek daan yóbbu fa tabaarkalla donc maanaam ñi ngi sant leen gërëm suñu xol seet na guy en tout cas daal ñi ngi ñaan li ñu yéene suñu borom defal na ko bu kenn xeeb dara nag maanaam lépp lu ñu ci defal itam suñu bopp rek la ñu ko defal fa tabaarkalla kon ñi ngi leen di ñaanal suñu borom defal na jàmm ak salaam ba lépp lu ñu yéene maanaam suñu borom defal na ko junnu am ko ci ak jàmm ak ndam ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngeen yëpp. jërëjëf mbokk yi kon woote baa ngoog dégg ngeen woote bi tukkee ci sunu mbokk yu tedd yi ci kanamu sunu kilifa gii di sëriñ Mama Amar mi xalifab sëriñ May Amar nga xam ne sëriñ Mbay Amar mi xalifab Cheikh Ibrahima Dior Amar moo ko jox kàddoom ngir mu woote ne ko itam lépp a ngi noonu kër gi rek jox na ko lépp ci jëf dox na ko lépp ci wax ba tax mu toog ak njaboot gi woote bii nga xam ne mbokk yi fa mu jëm neex na ñëpp fa mu jëm ñëpp sawar nañu ci muy ndigal loo xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké joxe jëm ci yeesal jumaa ji ak mboolem li ko wër ni ko sunu kilifa yi waxee rek kon ñun ñëpp kenn ku ci nekk li ko tàmbalee ci bisub tey jii ba ñuy déggaat kàddoom mën nañoo xam ne mën nañoo daal di yëngatu kon ci jéem a dajale addiye yi nu mu gën a gaawe te fas yéene kenn bañ ñu cee man itam sëriñ bi xàll na ay yoon yoo xam ne ku bëgg a dugal sa addiya foofu nga koy jaarale ci jëwrin yi nga xam ne moo di sëriñ Bachiru Amar moom sëriñ May Amar ak sëriñ Abdourahim Amar moom sëriñ Bachiru Amar Njaarnde yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan mbaa ngeen ñuy déglu mën ngeen a jël numéro bi nga xam ne ci ngeen di dugal seeni addiya moo xam Wave la wala Orange Money dinañ ko affiché ci écran yi muy numéro 77 531 31 67 77 531 31 67 ku ci dugal sa addiya
lim boo ci mën a def baax na bul xeeb waaye bul yéem ndax sëriñ bi amut lu muy xeeb dara itam mënta rëy ba yéem ko ndax lépp ci moom lay teer kon lu fa waay am rek mën nga ko faa dugal bu ko defee incha allah la ñu rëccoon ca jumaa ju njëkk ja ñu dabu ko ci jumaa ji nga xam ne moom la ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ubbil ñu am chance am occasion ngir fekke ko jëf ci loo xam ne la sëriñ bi waxoon képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba mukk kon nañu góorgóorlu ci liggéey bi sëriñ Mamba nag jël na loxob sëriñ Mbay teg jël ab loxoom teg mbokkam yu tedd yi jël seeni loxo teg ci kaw seeni loxo ñu jaayante ni nga xam ne noonu la saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi ca Xudaybiya ca ron garab ga mbokk yi ñoo ngi Tuubaa di ak garab ci aljanna murit bu nekk fa mu nekk di tuubaam ba tey nekk ci ron garab kon nanu xam ne buñ ci jëfee danañu am ngërëmul yàlla la yàlla digoon saxaaba ya ca laqad radiyallahu anil muminin is yubayi'unaka taxta shajara kon mbokk yi nanu góorgóorlu rawante baa ngoog nanu soobu ci rawante bi te fas yéene kenn ku nekk bul ne barkeelu naa sax benn yoon du ma ko defaat boo amee xéewal barkeelul su amaatee xéewal dugalaatal ndax rawante la boo xam ne daaray ni gi nga xam ne moom la suñu Omar wax léegi te leeral ko ci xasida gi foofee la ñuy njëkkante ak suñuy nawle bu ko defee kon buñ fa àggee sëriñ bi fàggul lépp nanu ci góorgóorlu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu